dinaa jagleel nag ngërëm gu spécial jeunesse su Sénégal parce que ñun bi ñuy commencé politique dafa am lu ñu bëggoon mooy fexe ba jeunesse su Sénégal intéressé waat ci politique ndax fexewoon nañ ba gëmloo jeune kuy jeune rek ni yow politique dafa salte mbirum mag ñi la bu mu la intéressé te loolu musiba la ci réew moo xam ne 65% ay ndaw lañu. ñun suñu premier objectif mooy fexe woon ba jeunesse bu nekk di intéressé wu jeune bu nekk di intéressé wu ci politique ndax politique mooy ni ko tubaab bi waxee rek mooy li xew ci sa jamono ak sa société nga fexe ba sa loxo nekk ci lépp lu koy defar nga fekkee ko c'est l'art de gérer la société loolu mooy politique liñ leen mësa woon yëpp du politique ndax nit ñi sàcc alal réew mi jënd ay militants loolu du politique dige loo dul def loolu yëpp du politique moo tax ñun Yewwi Askan Wi ànd ak askan wi ci boppam contrat moral bi ñu bëgg a séq ak askan wi mooy fexe ba defaraat politique ndax yonent yi sax dañoo politique su politique bonoon yonent du politique ndax yonent samp na état nekk président de la république loolu mooy politique mooy defar société bi mais li ñu leen di won nii du politique de balaa may dee ñu naan diw c'est un génie politique parce que mën naa wax lu dul dëgg mën naa naxaate mën naa sàcc alal réew mi mën naa sàcc ay élection ñu ne waa ji de c'est un génie politique ay nit di ko bind sax naan génie politique déedéet génie politique mooy fexe ba buñ la wóoloo ba dénk la nga liggéey ba askan wi gis boppam ci liggéey bi nit ñi am liggéey nit ñi faju nit ñi di lekk correctement ak yeneen loolu mooy génie politique boo gisee américains yi jël seeni présidents yu mag yi ay Lincoln ay truc di leen teg fu sori parce que ñooñu dañoo def loo xam ne ba léegi ñoom ñi gis jeexital bi ci liggéey bi waaye njuuj njaaj rek ñu naan waa ji moo ay ci politique waa ji politicien la ñun de suñuy doom ak suñuy sët dañoo bëgg ñu am beneen image ci politicien mooy kuy defar ku bëgg réewam gëm réewam jiital intérêt réewam ci lépp loolu mooy politique kon contrat moral boobu ñu séq ak askan wi moo andi lii ñu am ci élection bi ndax élection bi gagné nañu loolu du lu ñuy laam-laame c'est-à-dire même configuration actuelle bi ñu nekk nii rek wala ni élection bi gagné nañ ko ñii ñu jàmmaar lool 2017 127 députés la ñu amoon ci 165 yi 127 députés su ma koy xayma ci wolof mooy téeméer ak ñaar fukk ak juróom